Muhammad turu Muhammad nekku ci ndeysaan te lépp moom la ko way moo ki saxaaba am tey ndax ba mu ne ayaa xaadibal muxtaar laatan sa saxbahu fa ma yen sawum fal ma doon mu xattaw mooy ko way rasulullaay bàyyi saxaaba yi xamal ne sa way baaxul ndeysaan ndax saxaaba yi fu rasulullaay dem ñu ànd ak moom ñoo nga xare Badar Uhud xare yëpp waaw kolkerees yi kon gis nga moom bi mu koy way foofu di ko junj ismul ishaara ndeysaan bëgg na ko way waaye du ko tudd zaakal munir rek lay wax zaakal bashiru ndeysaan law ushiru bi da sanaayi tey zaaka kookee may wax kookee al munir mooy projecteur bi ndeysaan kuy projecteur bi rasulullaay al bashiru kooku mooy mbégte mi bu ñu amee mbégte tey kookoo tax tey lahu ushiru bi da sanaayi naan ki may junj daal mooy ki nga xam moom laay jëmee sama tagg bii zaakal waliyu koo koy kilifa ga zaaka najiw zaaka nangam di ko woy ba rasulullaay moom mujj am mbégte lool def xaal jógee fa mu nekk ca Medina mun a war a ñëw fekk ko fi mu koy tàggee Tuubaa Sëriñ Tuubaa kon day bàyyi junj ga ndax moom jàkkaar naa ak moom kon nekk fa woon fi ne mi fi kon danaa ko antal karimu rek anal xadimu dëxra uddi fii ko sa naay naan kii ma jàkkaarool anta kii al karim mooy ko tedd gi kon anal xadim man maay ab liggéeykatam gisoo noonu la ko junjee ci xas dëggi ba way ci saxaabaam yëpp way ci waa Badar ni'ma rijaal lahum jaalu nii lu war naa lu waxtu la xanaay di des samia ñoom borom di set Ramadan daan ñu wooran ci weeru koor fukki fan ak juróom-ñaar taxaw di xare te faatuñu waxtu ci xare ba ni'ma rijaal lahum jaalu ala saxaaba yooyu ñoom ñëpp ñoom ñoo ko moom kon li ma la wax ne ne xaside yi moom daf caa raw moom wàllum tagg rasulullaay moom Sëriñ Tuubaa amu ci moroom déedéet ndax jaawat rabbi bi lisaani arabi bila nihayatin wa taabat arabi maanaam làmmeñu arab la ko yàlla jox làmmeñu am na tuba am na naar bu làmmeñu naar am na naar bu ni ko ñun Sëriñ Tuubaa yow daal bu tooñ bu fekkan den wax mën nga ñëw tooñ daal danga naan tooñ nga ñu yow Mbàkke Sëriñ Tuubaa ni ko lu tax mu ne ko yow la moo tax nga ñëw fekk ñu ci làkk bi nga xam ne ñoo ko moom nàmp ko nga gën ñu ko dégg lan moo tax loolu yow sëriñ moo tax war na leen lu ne war na leen lu ne dafa di mu doon utiliser baat yi mu doon tagg rasulaay moo diis kon moom li ma ni kon rasulaay moom sëriñ bi yàlla moo ko xamal lan la war a tagg rasulaay maanaam buntu ba la gën a xam yoon wa tàmbaliwul ci moom de bi mu ñëwee xam nga da ngay gis ko tagg rasulaay di ko jël di ko def moroomam naa nit la woon ak comme ñun ak nii Sëriñ Tuubaa da koo kennal li tax ñu war a kenn Sëriñ Tuubaa suñu war a kenn rasulaay wa huwa akmalul waraa ndeysaan xalxan wa xuluqan zahara wal mislu xattu lam yura wala yura fi chemi wa huwa moom rasulullah akmal wara képp kuy mbindee fi moo la gën a matle ñaar yi muy bind ak jikko rasulullah yi dàqan ñëpp ndeysaan rasulullah yi gën la jikko ñëpp ndax yàlla nee na koy nekk la xuluqan azim mu ni ki may wax nag mooy rasulullah yi kenn mës a gis ku mel ni moom te ba àdduna tikku kenn du gisaat ku mel ni moom kon daa kenn rasulullah moom Sëriñ Tuubaa moo tax mu kennal ko moo tax rasulullah kennal ko ci liggéeykatam wax na ko si ashabul janna nee na faraxtaxoo bi xiddamin la saaniya lëxa mina xiddamin lay sat faaniya dëgg la fii ba saari taxaw yeneen bi du génn aji ñaareel gàngoog déedéet kon mi ngi noonu maanaam dafa kennal rasulullah ci xasidaa bi bi gaa yi ñëwee di way tàmbale ci rasulullah moom ca maami rasulullah yàlla tàmbale ni ko waxuma la yow rasulullah de ndeysaan waxuma la waaye ki ñu naan maam aadama nga xam ne moom la ñëpp ni mooy seen maam te an aslu kullu naasin aadam wa aadam min naas turaabi faalamu Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy nit aadamaay sa maam waaye Sëriñ Tuubaa moom nee na rasulullaay moom ak aadama ndeysaan ndax rasulullaay aadama yàlla tën na ko bu yàgg te tabaxu ko waaye bis bi mu joxee jëlee leer rasulullaay def ko ci ndiggul aadama Sëriñ Tuubaa nee na bis boobu la yàlla wax malaayka yi ni leen sujjóotal leen maam aadama yi ni ko Mbàkke bind ko mu ne li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi lil jaddi aadama nuuran fiihi munkatima sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na biir àjjana sax la fa aadama def suñu borom jéggal ko nee na ci rasulullaay tax waaye kon du yàlla du ko jéggal ndax yàlla nee na ko bu lekk garab gi mu lekk ko waaye bu ko yàlla jéggali nag nee na ci barke rasulullaay la ni ko rasulullaay am na yonent yu ko fi jiitu woon muy nuux ak ñoom ñëpp nee na nuux keroog ba muccee ca gaalam nga amoo ñoñam wa ay noonam yëpp alku nee na loolu ci barke rasulullaay la ko yàlla def ci barke rasulullaay la ko yàlla def nee na Ibrahima keroog ba ko Namrus mbaqee tàbbal ko ci sawara sa nee na ci barke rasulullaay la ko yàlla muccale bihi xadat naar Ibrahima baaritan maa salaam wa min kadin ila salima ndeysaan di ko wax yonent yi par kenn ba àgg ci yonent yàlla Isaa ne Isaa keroog bi gaa yi joxee ndigal ni ku ko indi ñu daaj ko nee na am ko xool seen
bëgg koo annoncé. yàlla jël ko yonent yàlla Isaa aj ko moom jëmmam mu nuróole ko Isaa bañ daaj ko. Sëriñ Tuubaa nee na ci barke Rasulullaahi la amee na. ndax nee na loolu kama bihi ruuxu Isaa li sama. mais ci sa barke ci lan aje ruy yonent yàlla Isaa ci kaw. yow Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. kon maanaam li ma leen dafa gën a xam nit ñi ni muy tàgge Rasulullaahi. moom daf koo kennal génne ko ci nit ñi. moom génn jëlul Rasulullaahi boole ko ci ñi gën. di ko boolaate naan kii gën a Rasulullaahi topp daf koo bernee. jublu ci moom. kennal ko. xam fi mu koy jaar. moo tax mu dem ba jiitu ci liggéeykatu Rasulullaahi. moo tax mu ne xaddamani-llaahu ala xudaam. ni képp ko liggéey Rasulullaahi kat. yàlla jël na ma ni ma Ahmadou Bamba yàlla jiitu. Rasulullaahi dem ba ëllëg yom la xiyaama man mii lay tiitaroo ci àjjana. baaha Rasulullaahi kulal anbiyaa. ndeysaan ne yonent yëpp buñ taxawee ëllëg. Rasulullaahi man lay jël teg ma def ma mbërëm ci kanam yonent yi. naa leen ku ma sa am mbëru mel nii nañu ko wax. ku ma sa am ko tedde nii ku mën a jaamu yàlla ku ragal yàlla nii nañu wax. baaha Rasulullaahi kulal anbiyaa. ndeysaan alayhim azka salaame rabbiya li xurbati ya ashra sinina bi xidam. nee na ngir fukki ati géej yi ma defal fukki at yi ma ko defal. juróom-ñetti ati géej juróom-ñaari ati géej. ak ñetti ati gànnaar. ndeysaan yoo xam lépp dama faa nekk daan tagg Rasulullaahi. moo tax moom xasida mi yéeme koo xam ne soxna Xadi dafa war ñu soññ ci ñëpp jàpp ci. ñëpp ci war a jàpp. ndax liggéey bu rëy bi ñu sëriñ bi bàyyilee. muy bind bàyyi fi. bind moo xam ni. moom nee la bu mosaa sëpp xale bi képp aras ak kursi yu jaayu. ndeysaan waaw loolu nag moo waral léeg-léeg murit bi di ko jàngam yàgg mu toll fenn. ndax lu yëngal benn araf bu yëngal kursi yu. ndeysaan ak aras. loolu bu nekk ci dënn ba feeste foo kooku moom fu mu mën a fu mu jëm. foog mu yëngu mënu ci ñàkk. ndax xasida yi moo toll loolu moo màgge noonu. moo toll noonu moo màgge noonu muy liggéeyu sëñ bi di ko sëñ Muntaxa di wax muy liggéeyu sëñ bi. diggam ak yonent bi di liggéey sëñ diggam ak boroomam. ndax boo xoolee sa dogguma la ku koy jàng maanaam da ngay am dégg-dégg bu xóot. daa tey jii ku ko jàngut ak ki koy jàng dañuy wute. wute gi mooy tey boo ki nga xam ne jàng ko boo taxawoon di wax si moom sëñ Tuubaa xam nga fan lay dégg sëñ Tuubaa zaahirement nekkum àddina. mais ki koy jàng fi muy dégg sëñ Tuubaa dégg-dégg bu xóot ndax sëñ Tuubaa ubbi xelam ba wan ko kan mooy moom ba nga xam ne da koy xam kon day wutee ki nga xam ne jàngu ko. loolu la mooy mbir mi kon foofu la na ci jàng ko bi. ci jàng ko bi ndax bis biñ koy jàng ci Tuubaa sëñ Mahmoud Fall ko jàng yàgg maam Thierno daanu. mais di tuur ay xewal. ndeysaan Sëñ Tuubaa moo jóg boobu ñëw ci maam Thierno jël loxoom teg ko ci bopp bi. ne ko Thierno loo tax di daanu looy jooy. ne ko Thierno ndax neexatu baatam ki jàngal tax di jooy Thierno. ndeysaan wala Thierno ndax dégginu araabam ci bind lii moo tax di jooy. ndeysaan ne ko naa la ci tegal lu gën a yéeme de Thierno. sa waa ji de fañ ko yóbbuwoon mu doon bind lii kuñ fa yóbbuwoon ku dul moom donte am na lu muy def. lu ko fa jëlee lay doon waaye du doon wax ji. lu ko fa jëlee lay doon waaye du doon wax ji. Sëriñ Tuubaa gis nga xasida yu yéeme yi mu tagg. Rasulullaahi di ko julli ci Rasulullaahi. dema dem ba naan ko yàlla damaa bëgg sama xasida yi nga defal ma ko mu gën a màgg koor. mosoo koo dégg. wajaxal bihi nazmiya fawqa sawmi. wa xayrihi min maaniati lawmi. daa mel ni ma fàtte ko bisiri la de. mi ngi ci maraaxi la dégg. ni ko lépp loo xam ni. jaam bi bu ko defee dina ko mën a. aar ak yeddeel. ci nit ñi. nang ma defal sama xas yi gën koo kawe. dama dem ba naan bi ma yàlla jëlee ba nga maa dugal ca soldaar si ko wër kër. sama xas yi lay xool mu neex ko lool mu boole ma ca gaaya. damat leel aqlaamu li juntil kiraam. wa xaadalillaahu biha xayra maraam la Sëriñ Tuubaa wax. ndeysaan ne xas yi ci barke boobu laa ko amee. ni jëlee naa fi benn biir ñu ne ko loo fi jëlee mu ne dugg xalwa fukki at ak juróom te doo gis dara. génn fa def Sëñ Tuubaa ne jëlee naa ko fi. mais taxawal ak tofatuma ta dara xëy taxaw wér rek. ndeysaan balaa yàgg nga àgg ci yàlla. ndeysaan ci yeggul gu gaaw nag. te wasilu aqlaami ilallaahi aabidan. ndeysaan bilaa xalwatin wallaahu abqaa kama agna. Sëñ Tuubaa jëlee na fi kon dugg xalwa yàgg fa. xas de rek ngay taxool loolu yëpp mën na ko. lépp moo ngi ko tënk si xasidati faaxat xasaayda kiraam. mi ngi noonu wali taxoodu abadan xayral maraam. kenn du sëñ bi. kenn du moom gën di sàkku def yëpp. suñu borom taxañal na ko ci xasida yi. gën di sàkku te lépp lu waaye di sàkku rek. noo ko bëggee rek. sans débat ci nañ koy sàkkoo rek. boo ko sàkkoo ba gën mu defal la ko. ndax xasidati faaxat xasaayda kiraam. ku fi mas a jël xalima tàgg Rasulullaahi way ko sama xasida yi kawe na la. waxul ñi bindoon ñi nga xam binduñu lu jëm ci Rasulullaahi ñi nga xam tëgguñu lu baax. mais ñi tàgg lu baax la wax foofu. dafa mel ni am na mbokk mu ne si ligne bi.
mbokk mi bisimilah ak fay wootee. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waa soxna si yaa ngi si biir jotaay bi. waaw man soxna si. yow la kan. May. soxna May dama ko doon. bisimilah mbokk mi. asalaamaaleykum. macha allah kon ngay xool rek xasida Sëñ Tuubaa yi ni mu toll lañ gis rek maanaam muy 7 tonnes 500.